محمد من الإله بالرسول يطلبه yii na ngi ànd ak Khelcom matin di télé bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg taxaw temm ngir di la yeggee xibaar yu wér te wóor Khelcom matin def leen ko seen moomeelu bopp bu leen fàtte abonné ci chaîne bi def ko seen yitte bés cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru asalaamaaleykum wa rahmatullah waa Khelcom soppay Cheikh Salih Mbacké ñoo ngi leen nuyu baax di leen ziar di leen ñaanal jàmm di ko sàkkeen bu baax a baax a baax ñuy tàmbalee ci waa Nuhu wala boog ñoo ngi ci téere bi ba tey rek Tasawudu Sixaar ñu ci ànd Khelcom matin point com ñuy commencé ci waa Nuhu mu ne wa annahu naka moom yàlla subhaanahu sorul naa ko lépp lu yellu ci moom la yajibu du war xale yi ci moom shay'un dara bal li am kay yëx bu day maye li fadlin ngir ngëneel mu ne maa ngi sorele yàlla suñ borom subhaanahu wa taala lépp loo xam ne yellu ci moom nga xam ne yàlla moom kat maanaam dara wëru ko kenn du wax ne maanaam yàlla nangam ji daf koo war yàlla dara wëru ko lépp lu mu def rek maanaam da koo def ngir ngëneelam ngir ak mbaax waaye moom dara wëru ko wax ne yàlla nangam ji maanaam da koo war déedéet yàlla daal maanaam dara wëru ko lépp lu mu def rek daf koo def ngir ngëneelam ngir mbaaxam loo tax mu ne fa ajis daganalal fi'la kulli mumkinin defuk bépp mbindeef defuk wala boog jëfuk bépp mbindeef watarka ak bàyyi ko fi xaqihi ci xaqom moom yàlla ko fiita yàlla na la fegal al ifka aw duur nag mooy fen wute wut fenn mu ne yàlla fegal fen boo xam ne maanaam tegul fenn boo xam ne maanaam tegul fenn daal yàlla na ko yàlla fegal day wax nag li mën a am ci yàlla ak li mën a ñàkk maanaam li dagan li nga xam ne maanaam dafa dagan ci wàllu yàlla mën naa am mën naa ñàkk maanaam mooy lu mel ne yàlla def gi bind gi mu bind mi dee fi maanaam nekkul loo xam ne maanaam lu ko war la maanaam daf koo neex rek maanaam mu def ko ci coobareem waaye nekkul loo xam ne maanaam lu war la ba tey tamit maanaam nit mën naa bon lool dëng lool faata suñ borom dugal ko aljanna loolu lépp maanaam xaajis la maanaam coobare suñ borom la nit tamit mën nay topp yàlla baax lool ñëpp xam ko mu faatu suñ borom dugal ko sawara loolu lépp maanaam mbiri suñ borom la kon moo tax tey dafa am solo lool maanaam loolu lañuy wax maanaam li dagan ci wàllu yàlla maanaam li nga xam ne maanaam man suñ borom mbiri suñ borom la maanaam dañ koy bàyyeeg moom rek mu jëfandikoo coobareem loo tax mu ne wa annahu nag moom subhanahu soril naa ko lépp lu yellut ak moom laa yajibu du war alay ci moom shay'un dara bal li am kay wala li fi nekk yëxbu day maye li fadli ngir ngëneel mu ne fa gis daganalal fi'la kulli mumkinin jëfuk bépp mbindeef wala defuk bépp mbindeef watarka ak bàyyi ko fi xaqihi ci xaqom moom yàlla ko fita yàlla na la fegal alifka aw duur mu ne maa ngi sorole yàlla lépp loo xam ne yellut ci moom yàlla mi nga xam maanaam dara waru ko
lépp lu mu def rek daf ko def ngir ngëneelam ngir mbaaxam mu ne na nga daganal lépp loo xam ne maanaam mën naa nekk rek dañ koy bàyyi ci loxoy suñu borom subhanahu wa taala bu ko neexee def bu ko neexee bàyyi bu ko neexee def bu ko neexee bàyyi mu ne yàlla nañu yàlla feel aw duur maanaam mooy fen wu tegul fenn mu ne dalilu naa suñu tegtal xalaatihil ashrina ci ñaar fukk bayantuhoo leeral naa ko maanaam mooy biral naa ko fii xayri za ci feneen fudul fii tabi na ak biral li anna afdal kitaaba naka biib téere du taqadumin boroom jiitu la xala kabiri ca bu mag ba al kashifi ba aji wuññi ba aji muri al munbahimi yu lëmu ya maanaam yu làqu ya loo xam ne maanaam dafa jafee gis mais liñ doon leeral ci wàllu yàlla muy ñaar fukk yooyu maanaam fii la yem waaye nag biral naa ko maanaam leeral naa ko ci beneen téere boo xam ne bokkut ak bii ndax téere bii nag moom dañuy wax al-ibtidaaiya maanaam ab commencement la ab tàmbali maa rek ndax bii maanaam am na beneen boo xam ne ñu koy wax mawaahibul qudus waaye nag bii moo jiitu maanaam bii bu ndaw la kon booba mooy bu mag ba bii moom daanaka ab commencement rek booba nag moo gën a am solo bii sax am na solo waaye booba gën a am solo bii booba moom mooy wuññi mooy muri yi nga xam ne dafa nëbbu woon maanaam dafa laq kon bii maanaam ab commencement rek waaye téere ba am solo la boo xam ne mata sonne la waaye da mata bàyyi xel daal tax ma ñaar fukk yi ñu doon leeral daal foofu la yam waaye leeral nañ ko ci beneen téere bu bokkut ak bii ndax téere bi moom daanaka moo jiitu booba te bi moo jiitu booba nga xam ne maanaam mooy bu mag ba nga xam ne maanaam leeral nañ ko fa ci lu yaatu te mooy mawaahibul qudus kon ñu war ci bàyyi xel bu baax a baax tax ma dalilu naa suñu tegtal xalaatihil ashrina ci ñaar fukk bayantuhoo leeral naa ko mooy biral naa ko rek fii xayri za ci beneen téere bu bokk ak bii tabi na ak biral ak leeral liana zal kitaab naka bib téere du taqadumin boroom jiitu la mooy téere bi daal moo jiitu ala kabiri ca bu mag ba ala kabiri ca bu mag ba di mawaahibul qudus al kashin ba ji wuññi ba ji muri al munbahimi yu lëmu ya maanaam yu làqu ya kon dim doon jàngale maanaam mu jëm ci wàllu tawxid maanaam muy wéetal yàlla suñu borom subhanahu wa taala maanaam buntu boobu fii la yem lu jëm ci wàllu tawxid maanaam foofu la yem muy ñëwaat ci beneen faslu maanaam muy malaayka yi ane wana an tu'minu billahi wal malaayika wa kutubi haadi sadika wa sadika wa yawmil aaxir wa rusuli kiram wan qadari lasi yajiru bil maram kon leen nekk rek maanaam daf koy tas leeral ko am leer naññi nga xam ne ki ko jàng rek maanaam day am ab tàmbali bu dëgër commencement bu dëgër bu ko déggee incha allah ka xam naa mën nañu teg fa suñu baaraam ci dars bi ba beneen yóbbal incha allah wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu jërë ngeen jëf. Khelcom matin def leen ko seen moomeelu bopp bu leen fàtte abonné ci chaîne bi def ko seen yitte bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru. Khelcom matin officiel di tànneefu Serigne Saliou moomeelu askan wi. leen gën di abonné tey partage vidéo yi tey